salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadj. Sud FM. waaw. El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire. El Hadj Alioune ñoo ngi lay nuyu. Birama ñu ngi lay fay di fay waa Sud FM yëpp. Birama nag kër gi moom wax dëgg yàlla namoon naa ci. ndax dama jël avance nag. te wolof Njaay nee nag ku jël avance da ngay sëgg bëre. yaakaar naa fu mu nekk nii nag maa ngi tubóoyu pour fas yéene renouveler mandat wu le premier magistrat de la ville de Guédiawaye ak ki nga xam ne mooy Modou Boussa Ndiaye au niveau de Sam Notaire. Birama. damay ñëw rek lu jëm ci wàllu liste yooyu nga xam ne dafa amoon ay erreur man damay rafetlu li nga xam ne moom la tribunal dogal ndax nag bëgguma ñu am lay wu rafet bëree daan ñibbi parce que nag booy dëkk ku dul sa morom di dem ak moom signature contrat di saaga di wax lu bon di def ay diffamation tey boo xoolee tey seen candidat bii tey muy Yewwi Askan Wi tey yaakaar naa ne tey moom moo waxoon ne fu mu ne aw santam mun nañ koo teggi teg ko defal ko Ousmane Sonko teer wala ñu def Ousmane teer loolu moom ñun ñu ngi koy waajal ngénte gu mag boo xam ne dañ koy àndale suñu victoire ndax nag seen i déclaration man sama maam danaan wax ne Birama xale bu la làmmiñam doyee jëfam du la doy te ñii seen làmmiñ dafa fakk seen jëf ndax yaakaar naa ne ñoom ay apprenti politique lañ man li ma gis mooy nañ leen yóbbu en 2022 ñu jàng élection ndax ñun suñu parti muy Benno Bokk Yaakaar en 2014 liste yi xale yi yaakaar naa ne ñu ngi doon ñaxtu ne pourquoi dugaluñ leen ci excellence président de la république ne leen jàng leen politique ba 2022 tey boo xoolee suñu liste xale yi ñoo ci gën a bari te dañ leen togg ba ñu ñor kon ñoom yaakaar naa ne dañoo yekk añ bi te ñor loolu moo feeñ ca Fuuta loolu moo feeñ ci partout dans le Sénégal kon Ousmane Teer dama ne la jàngal politique même 2024 bii boo ma déggaloon da ngay jàng politique Ousmane Teer bu ñu neexee ñu ne Ousmane Sonko Teer dama ne yaakaar naa ne nag la nga doon xaste BST ba yow boo ko xoolee nag ba xool ko jamono bii boo fonkee sa kaddu déclaré ne nañ ma ngeen tewaat tuddee ma toftal sama tur Ousmane Sonko Teer ndax nag moo ko fi. jërëjëf addu ci thème bi rek lu jëm ci wàccaay élection yeeg bañ a xaabaabal waaw salaamaaleykum. Alaaji Birahim Ndiaye wala Birahim Diop. Alaaji Yankoba. jaaxaan naa caayee de moo lay siyaar. delloo siyaar. di siyaar Alaaji Mbaye laay Cambérène. xam-xamam rafet na xanaa nag di dénk affaire li ma leen daan dénk rek Alaaji Birahim. ginnaaw bi ma siyaaree sama nouveau maire boobu ci Ndakaaru Diouf Sarr ak sama nouveau maire bii ci Thiadiaye Alaaji Omar Youm maa ngi leen di souhaiter bonne heureuse année di leen ñaanal nag ndamal jàmm di sedd guy wete doole ko mooy xanaa di dénk askan bi ma leen daan dénk nañu bàyyee fitna ci wax nañu bàyyee fitna ci jëf fitna xajul ci kenn nguur kenn du xeex ak moom wala ngeen bëgg a xeex moom wala la preuve opposition bi nag fu na la ñuy waxee fu na la ñuy génne opposition bii nag opposition bi ñëpp nañu xam ne opposition mbojo lañ mënuñu duñu am ndam duñu niil duñu dem ndam duñu niil ñoom yaakaar naa ne parrainage bi moo leen arrangé woon opposition bi amuñu xam-xam tey amuñu ko ëllëg lii ñu déposé su fekkoon ne baax na kon ñu validé ko waaye ñoom amuñu xam-xamu déposé liste bu baax xamuñu liste bu baax bu baaxul léegi waxoon nag ni justice amu fi yoon amu fi yaakaar naa ne gàcce am na de ndax justice bii yoon fi ni muy doxee magistrat yi ni ñuy doxee dañoo tëdd njaaxaanaay amul ma Samba amul ma Demba képp koo xam ne kii ëllëg ci biir am ngaa fi yoon war ngaa dem ci yoon war na la atte na nga xam ne yoon njaaxaan na lay atte muy taw muy naaj na lay atte nit si yoon nag atte na li nga xam ne bii mooy yoon atte na ko ca Podor atte ko ca Ndakaaru atte ko ca Kaolack atte ko ca Saint-Louis kon nag ñu xel ñëpp dal na xam ne yoon njaaxaan naa leen tëdd ci réew mi ëllëg si biir nag képp ku ci yoon topp rek atte la rek nit ñi ñëpp d'accord ginnaaw bu may passé xalifa général pour mu yàlla na fi yàgg ànd ak wér yàgg fi te ànd ak wër ñu daal di ko jaajëfal moom Alaaji Yankoba Diouf foofee ca Thiadiaye jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 salaamaaleykum wàccaay élection locale yi la ñuy waxtaanee doxu ñaxtu yi ñu nemmeeku ci l'école gi ak ndongo yi
liste yooyu nga xamante ne ñenn ñi nangu nañ leen ñenn ñi naka faw daal dinañ leen rejeté ban taxawaay ban jàngat ci njeexitalu xibaar yi foofee la ñu toll ci wax sa xalaat ci 88 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Diop. Rajo Ibrahima Ndiaye. waaw. ndongo di Cheikh Diop du moo lay nuyu. ñoo ngi lay fay Diop. di leen siyaare di nuyu si technique Cheikh. di nuyu mboolem ngir wax sa xalaat. waaw. di leen jaajëfal baax ndax li ngeen wax mooy maanaam yee askan wi rek pour maanaam préparer pour maanaam élection yi. élection yi daal ndegam coow li bari woon na dinaan dana am ak du am te yaakaar naa ne ay fan ak yi bëgg a des kon nañ gën a góorgóorlu kenn ku nekk la nga xam ne yaakaar nga ne soo ko defee da nga gañe te histoire du ca am dara du ca am defal loola ndax yaakaar naa ne maire yi yu bëree bare yaakaar naa ne ñi ci bëri liggéeyal nañ yaakaar naa fañ nekk yaakaar naa dañuy côté nit ki nag bu fekkee ne liggéey na ba xam ne ñee jox na leen añ jox leen dekk jox leen añ yaakaar naa fu ñu ne dëgg reer yaakaar naa ne daañu dee yaakaar naa am na ci maire yoo xam ne yaakaar naa ne dañu waroon def seen commune def nañ seen commune kon yaakaar daan tey opposition bi fi nekk tey jii ndegam yàlla def na maanaam liste ya nga xam ne déposé woon nañ ko am ci yoo xam ne baax nañ ko ne leen dem leen ngeen wuti nañ dem wuti coow li Sénégal nag moom gis nga buñ la baaxee nga ne gis baax na buñ la xañ nga ne gis baax waaye daal nañ gën a góorgóorlu yoon bi daal amul benn njëriñ jaam sol wala ndax fi toll tey jii boo gisee ku mel ne jiililoo fële ci kër mbaari ndax tey jii mooy maanaam élection yi yéen jàll defoon nag kenn tulaay kàttan yàlla xañ ko ba ko yàlla xañee dem daa dem wuti waat kon di yéen noo ngay ñaan waa commune am tey jii nañ ko jàppale xam ne ndaw la ca yaakaar naa yàgg na ci politique te am na impériage bi te yaakaar naa xam ne nu muy doxalee commune ba su ci jotee kon nañ ko ci jàppale bu baax a baax di wax Moustapha Diop bi mooy na gën a góorgóor ndax wax dëgg yàlla ñi heure bi bu yekkee ne jot nañ dañuy dem ci nit ñi di leen dagantee ne carte électeur yaakaar naa ne tey jii li baax mooy ñu wax askan wi ndegam heure bi tey jii ku leen woo jot leen fu ñu toll ñu boo élection yi jàllee dem nañ gën a góorgóor li nga xam ne mooy askan wi dagaan dëkk yi amul ndox amuñu courant ak yoon wi nga xam ne moo jóge sagat lu ko ba mbàkk tooju di ko def nañ ñu ci gën a jàppale bu baax a baax ndax loolu mooy journée yitte ñun carte électeur gi rek la na mën a am waaye nag lu na ba dañu jóg topp seen gannaaw naan leen dimbali leen jàppale leen ci courant beeg ak ndox mi loolu mooy suñu waru garam ñu président bi nag góorgóorlu jàppale askanam jàppale ay militant ndax nun ñuy wax ak yow Cheikh Diop Yabatilo Diop ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 bi ci réew 33 841 22 33. salaamaaleykum. waaleykum salaam. da ngeen def. sant ba alhamdulilah. alhamdulilah. Amar la. noo tudd fooy woote. Amar si ci Dakar. Amar yow la ñu teewlu waaw. waaw man de jàpp naa ne gis nga liste yi. waaw. recours yi préfet yi def moom mënoon na ñàkk. day gripper réew mi rek. andi problème ci dëkk bi rek. politicien rek laa ko tudde man. administration ban temps la am bu muy toppee la mooy yoonam ci ñaar ñuy xëccoo. moom tracé na ki ko supérieur tracé na lan lay ñëwaat di addiwaat ay problème nangu nañoo nangu wuñoo c'est-à-dire Sénégal bu ñu bëggee mu dem jot googu waruñu ko nangoo am vraiment loolu moom lu ñaaw la luy delloo réew ginnaaw la luy taxawal réew mi la montre bi dafa taxaw fi mu nekk nii ban sens la am ñoom xanaa dañ cee féetee kenn kon waruñu féetee kenn débat bii ñuy andil problème yi ñuy andil lu mu néew daf ñuy tardeel daf ñuy delloo ginnaaw amul benn sens amu ko luñ ñëpp war a ñaawlu la parce que tey yow ëllëg sa morom fii bu ñu jëlee administration bi politiser ko ba mu demee fii ëllëg da ngay féete beneen côté ba mu nekk sa problème vraiment dëkk bi ni muy doxee léegi li ci rafet bariwul de waaw ba ci xam moom daal muy noonu. jërëjëf Amar wootee ci Ndakaaru ñu daal di ko jaajëfal jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98 88 628 98 98 biti réew 33 841 22 33 salaamaaleykum. waaleykum salaam waaw. Birama. waaw. ñu ma sawar yaay waaye ñu ngi lay nuyu di la siyaare waaye yaa gaa yi nga bokkal liggéey. delloo siyaar. ak ñi déglu ñëpp. fekk ci seen liggéey macha allah. jërëjëf. di leen ñaanal jàmm ak salaam ak xéewal maa ngi nuyu saa seeg mbokk yi déglu rek Adja Soda Dieng ñëpp rek. ñi ci des man daal li may wax ci affaire politique bi daal man sama wax mooy nañu teeylu parce que li affaire bi fii ñu jëm ni guddi gu bët sëregul la muy ñaari côté yëpp bu fi kenn taxaw naan maay jël ndam loolu yàlla rek ko xam kenn ku ne defal li nga war a def waaye nañu xam ne ñi nga xam ne ñi ñooy rawante ay waay li laay war a sool nañ ci soobaale
nañ ci seet biir politique campagne yooyu nañ ci sóobaale ñii nga xam ne ñoom lañ dégg ndox mi te sa waay jigéen ñi guddeeg bëccëg nelawuñ man président xaw ma lu ñuy xaar ñoom ci nangu kii signature bi mu xotti ko parce que kii mënul ba ñuy signé lii waroon nañu signé moom lu wér te wóor xam nga léeg-léeg olof du naan bala nga xam sa waay ba dañ ko ñàkki ak doo dégg mu ko béykat ne sama gerte gi ren gi sama gerte gi daaw ga rek parce que li koy def mooy kee xam nga ñee xasoon nañ leen ba dàq leen jëlee leen fi léegi nag am na ñu naan ñee leen ñi fi nekkoon ñoo gën ñii mais lu ñuy signé dañoo war a signé lu leer nangami weer lañ la may bu fekkee ne liñ la wax ak yow respecté woo ko signature bi kii contrat bi dañ koy dindi jox ko keneen Sen'Eau bu mu ñu yàpp bu doon France ci bopp bu fekkee ñoom tubaab yi ñoo ko jël ñooy Sen'Eau bu fekkee tubaab yi ñoom ci seen bopp seen réew la ñemewuñoo def lu mel nii bu doon fii la ñu def ko ñemewuñ ko kon nag nañu respecté africain yi jigéen ñi nañu gën a wane seen bopp parce que jigéen ñi ñoom xam nga bu ñu wane seen bopp duñ toj dara duñ damm bant duñ def dara waaye nañu am fulaak fayda wane seen bopp comme ni ko étudiants yi di defee ak politiciens yi parce que dëgg-dëgg damm nañ dee nañ duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg nañ jóg wax ci Sen'Eau bii bu ko mënee na ko def. jërëjëf ci mbokk moomee la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi.